yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala jéggal ñun ñëpp yàlla nañu yàlla bëgg waaye yàlla nañu yàlla jéggal yërëm ñu dugal ñu aljanna allahuma amin ya rabbal alamin mbokk yi képp koo xam ne yàlla bëgg na la subhaanallah da lay jéggal képp ku yàlla jéggal rek da lay yërëm dugal la aljanna allahuma amin waaye déglul subhaanallah boo bëggee bokk ci ñooñu ndax ne man bëgg naa yàlla ñun ñëpp loolu la ñuy wax mais est-ce que yàlla bëgg na la subhaanallah est-ce que yàlla bëgg na la yàlla nañu yàlla bëgg yàlla nañu yàlla yërëm yàlla nañu yàlla dugal aljanna amin ya rab demal ci alquran ca surat ali imran verset 31 ak 32 nga médité ko 31 ak 32 borom bi subhaanahu wa taala di wax mu ne subhaanallah mu ne bu fekkente ne bëgg nañ ko rek bi benn test la examen la luy wane ni bëgg nañ yàlla subhaanallah mooy que ni ñu topp yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ci boobu nag ci lañu yàlla di ñu bëgg waaye di ñu jéggal di ñu dugal aljanna waaye borom bi subhaanahu wa taala mu ne nañu topp yàlla ak yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye bu ñu bañee moom yàlla daf ñoo boole ci catégorie B subhaanallah verset 31 ak verset 32 ca suuratu ali imran yàlla mu ne ba'da a'uudu billahi mina shaytaani rajiim qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni yuhbibkumu allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim qul atii'u allaha war rasul قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين سبحان الله lan mooy firndeel ni bëgg nga yàlla lan mooy firndeel ni yàlla bëgg na la lii nag examen la ñun ñëpp nañ ko xool ku nekk xoolal sa bopp fan la la yàlla toll tey ñu bari ci ñun heure julli day jot ñu toog di seytaan bëri subhanallah làmb duñu jóg julli ci ñu bari ci ñun heure julli day jot ñu soog di seetaan match football duñu dem ndax loolu la ñu gën a bëgg mel na daanaka presque da nga naan sax est-ce que loolu nga gën a bëgg ka yàlla ak yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu bari ci ñun heure julli day jot ñu toog di seetaan subhanallah lu leen intéressé mën na nekk politique waaye ba waxtu bi dem subhanallah yàlla woote nga bañ subhanallah boo doon seetaan ak loo bëgg di ko seetaan moo xam football la moo xam sport la moo xam làmb la moo xam kii boo waroon a voyage da nga ko ciy bàyyi tukki dem te pourtant ñu ngi voyage ci borom bi subhanahu wa taala waaye loolu bàyyiwuñ ko fa dem ci yàlla allahu akbar boo amoon rendez-vous subhanallah hôpital pour feebar bu laal sa yaram da ngay bàyyi loolu noonu nga dem pourtant nag ñu war a dem ci feebar yoo xamante ni moo laal suñu xol ñu war a dem ñu fajal ñu ko yàlla fajal ñu ko subhanallah alquran ak sunna ñu génn ci mooy feebar yooyu suñu xol set avant ñoo jéggi ci borom subhanahu wa taala ndax kat mooy tax ñu dem aljanna subhanallah ñu bari ci ñun bu ñu amoon commerce bu leen yitteel dañuy dem bàyyi loolu noonu waaye pourtant yàlla woo na la ci commerce nga bañ inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yàlla day def commerce ak ñun jox ñu aljanna kon xoolal yàlla fu mu toll ci yow boo toogee di seetaan télé wala boog yaa ngi toog di seetaan sport wala yaa ngi toog yaa ngi nekk ci programme boo mën a nekk des fois sax programme yoo xam ne dañ koy tuddee diine waxtu julli jot kenn du jóg illa man rahimallah fan la ñu yàlla toll dëgg est-ce que ñun bëgg nañu yàlla waaye est-ce que yàlla bëgg nañu lii mooy firndeel ni yàlla bëgg nañu mooy bu ñu woowee moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di koy wuyu istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuhyikum yàlla na yàlla bëgg ñu yërëm ñu dugal ñu aljanna amin ya rab